kii maa ngi moom ak ku nangu noo bokk fu nu jëm Serigne Touba rek amul teggi amul sel amul dellu amul dëpp amul dellu gannaaw nee ko ndax Serigne Touba nun day mënatuñ koo fay ndax moonu tànn boole nu ci boppam manoon na fee ne ba jóge fi te duñu ko xam duñu ko gis duñu ko sax dégg waaye bëggal nu njëriñ nag ñun moo tax mu xëccal nu boppam nun ba dugg bañ dugal ñu ci biiram loolu nag ak cantam moom mëni su ko wutal ab dayo xanaa nekk ca rek dëkk ca ba ba ngay wàccu liggéey nga ne ca rek loolu dong lañ man de waaye mënuñu leneen ndax teraanga yi mënu terale kenn mënu ko kudul moom ndax ba muy tàmbali yoonam yii coono yam ca jànkoon teeloon ba muy jóg daawul nelaw guddeeg bëccëg di kër këree ko kurkuri rek di liggéeyal yàlla ak yonentam ba rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom dong la woon booba da wéetal yàlla nag bu baax ba mu gëm lool bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lool wax ko loo xam ne it ku yàlla bind musoo koo wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muy Serigne Touba moom yi rek nee loolu moom képp koo xam ne sab xol yàlla defu ca kañaan nee war ngaa mën a xam loola te nangu ko nag xasidaay Serigne Touba yii kenn xamul dayo bi te itteem yëpp yàlla ak yonent bi rek ci la ko def ne ginnaaw nun yàlla baaxee nanu boole nu ci moom alhamdulillahi rabbil alamin kon Serigne Hamza jërëjëfandi kat mooy baat boo xam ne kañu koy wax daa bàyyeegut la muy def bañ di ko wax